kooru ren gi jar na seetaan Faata Mbay mi ci kër gi doomu yaay buur géwél Ndey Jóob Marème Samb mi ci kër gi Sandini mi ci kër gi Kemal mi ci kër gi ak Ama dañuy ruube e koor gi jar na seetaan e koor gi kër géwél e koor gi jar na seetaan e koor gi jar na seetaan. waaw bu ngeen gisee li waral jotaay bii ma woote ko mooy julli gi daanaka suba la moom agsi na ma noppi moom kay xam naa ne koor gi sax tàgg noonu moom alhamdulilah rabbil alamin damaa bëgg nag leeral leen kenn ku ci nekk umpale woon ni ma def ak yow yow mi aw buur këram lépp naa ñaar fukki junni ca Adama Saw boutique yaa ngi dégg lépp ca Joor Mbaay jasneer jox la yow miit ma def ak yow noonu yaa ngi dégg sandi ni mii lépp naa juróomi junni jox ko célibataire la moom mën naa gérer bopp juróomi junni baax na ci yow moom ba ma la ko joxee tegoo ca baat am mii noonu laa doxaleeg moom lépp naa juróomi junni teg ci loxoom yaayu baayam mii moom it lebal naa ko jasneer ca Joor Mbaay teg ci juróomi junni yoo xam ne ca lay defee weyam yooyu ak xef ya moom doon sëkk ci moom Marème mii moom it wax dëgg yàlla lépp naa la ma la waroon a jox wéef naa la ko waaw wéef naa la ko loolu wéef naa la ko sutura laa la ko joxee waaw yaay li ma gën a neex si lim bi ñun moom ay mag lañ daanaka suñu wàllu wëy na waaye suñu sa jarbaat yi di suñuy jarbaat ak sama doom jigéen ji nga xam ne ginnaaw yàlla ba ko fi yaayam jëlee ba tey bëgguma nit ñi xam nga dañuy waxaat bu ñuy kiyee dañuy nekk sa naan nangam ak sangam yaay ja nekku fa ña nga takk doom ja sareet wala nangam ak sangam ay ndeysaan man daal ma suñoon kenn du ko fi dàqale jës neet moom ba ma ko tànnal ni mu rafete ba ma ko tànnal bula bu saf laa ko tànnal boo xamante ni waaye boobu moom boo ko duggee ba yaay ba boobu moom boo ko duggee doo wax dara tonton waaw naa bàyyi sama pañ mi wax kon lépp def nga ko waaw kontaan nañ ci yow bu baax a baax yàgg ñaan rek taxawaay bi yàgg nii la ñu yore ñaari jabar waaw gis nga yow moom yaa ngi ci waaw man moom kontaan naa wax dëgg yàlla ndax man li tax sax ma gën a kontaan mooy ñoom sax dañ ñëwoon tey ci guddi gi mën naa am ci kanam tuuti ñu ñëw fi indil ma avant waaw léegi dañ ñëwoon même buñ la woowu téléphone lu neex yaa koy wax dañ ñëwoon même buñ la woowu téléphone itam danañ ñëw ba seen kër naa xam naa ne maanaam ci gàttal maanaam lu ma dégg muy yëngu rek naa ne ñoom la waaw loolu daal moo xam naa ne moom sedd na sama xol te xam naa ne ci kanam tuuti dinañ ñëw incha allah li nga wax it noonu la seddee sama xol waaw jërëjëf waaw ñoo la ñu baalu àq di leen baal àq dëgg la weeru koor moom metti na neex na mais weeru yërmande la man lenn kese moo tax ma kontaan mooy Aïssa mii tey ñu jëloon ko pour mu jàppale ñu suñu ñaari kante yi waaw si kër gi dëgg la coow amoon na mais coow mënu ñàkk si kër njuumte la woon rek voilà day sant yàlla bu baax kenn ku nekk jégal moromam fekkee déwén waaw waaw Aïssa mbaa yow dara naqariwu la ci kër gi rek man kay damaa kontaan. waaw boo kontaan ni ñëpp kontaan kontaan naa moom vraiment. yaay baay ni ma def ak yow bëgg nga tonton daa mel ne am na ko xaar xaar est-ce que du ko pare mën naa nekk ñoom wës de xaar ma xool leen yéen ñi dugg leen àgg ci biir ma dalal gan yi dugg leen àgg e koor gi